mbolem mourid yi dajalo di magal ngir yalla deglu len ma wax ba haggal man jambe ma len detiyé ci magal yi xew ci rew mi ba ku nekk magal ngir lo xamul batin ba doko fonku te lo amul pas pas ba do ca bokko innal fawaida ala al aqaidi ku ñew faso weñ nga mu ras ma jegadi te lo jeful ngir yalla ak rasul do ci amul yool te sa jef yo sulu yalla karim la bur du faylu selul da ngeen di sedlal jef tay dawlu yellu ma delu la wax magal gu magga mag go xamni waju ko magal mag magal gu di aljuma modi magal gu yalla santane de len ko fagul ngir aljuma di sayyidul ayami li mustafa de sayyidul anami jug len nu walli magal gu yalla go xamni yonen ba ko wotel yalla te wer wu ñew am te ñenti magal te gu ñew ñu ful te yol ya talal guddi gu ñew gu yalla na ya jannati lo yitte wo tay muni khairu ummati yalla ni xetu mustafa lay ñaanal mak say malaka te dina len jeegal yallah la tu'azzibanna ahada min ummatil mahi bi jahi ahmada li la malaka yey fanane abada fi laylatil jum'ati xetu ahmada guddi gu nek fukki sala ak yar becc gu nek fukki sala ak yar sa su ñew xol na ci xetu yonen fanweri xolin ku ko gem du wanen xolin bu nek ma gorel ñey top juromi temeru junni ak lu top guddi gu ñew dana yabal jibrilu bolé ak malaika wa mikailu ñu dem fananal ma fo baytil ma'mur fanane julli ak ñaan ñelay wor lolay sama magal bañ julli fajar ñu andi del ci asaman yendo zikar su ngon joté mu bind mbolam yol ba dencol ko xéetu mustafa ngir xol ba man yalla denjina fatahtal arshi men malaka muma xey di forcer temir jinni bop la ko posé bop bu ne tol na ni yaatu way soosi bop bu ne amna temir jinni xar kanam kanam gu nek xol ca jol makka ak ñoñom ku nek amna temir jinni gemmiñ gemmiñ bu ne amna temir jinni lamiñ lamiñ wu ne amna temir jinni waxin waxin wu nek di jeggulul xeti lamiñ lamiñ wu wax temir jinni juddu ci ay malaka te dootuñu faddu ñepp di ñaanal mustafa ak xetam wi fi laylatul jumaa ak yonam wi julit bu magal guddi aljuma ñu fayla yoolu guddi waman jamaa yalla nu bur jeggal ci barke aljuma nok sunu mbolo ak jigeeni wa jamaa amina amina neelen amina ci daraje cheikh fallu ak mamuna